ne Seydina Muhammad ba mu daanoo dafa ne ey yàlla day yaay ko kawe yaay ko màgg yaay ko yëkkati ko yal na yàlla fay ko yaa rabbi yal na yàlla taas ci barkeem ci barke Seydina Muhammad bàyyi leen ma wéy njël dafa soreetul li ma bëggoon mooy ma dem bi ànd ak Seydina Muhammad ci biir bàmmeelam waaye dañaa nax sama xel dama bëggoon a génn 11 heures ñu ne ma kon na ngay teel a sonn yaram bi nangootul jom baa ngi fi ma ne leen bàyyi leen ma dem ñoo ma téye bi ay 2 heures waaye dama bëggoon a génn teel ànd ak yéen ba keroog mu ñuy dugg ci bàmmeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye lii la yàlla def suñu cër yaram bi bu sonn it jom bi attan na rek toogal déedéet damay taxaw rek amul Seydina Muhammad bés moo ko yàlla naree xañ na jël bakkan bi ma noppal leen ngeen noppalu rek yaa rab bu ko yàlla defoon tey sax baax na comme gis ngeen yoon gi sant naa yàlla borom bi subhanahu wa taala saa su ko yàlla defee ak nu mu ko defee rek ma ngeen yëg ne keroog ku leen bëgg la moo leen tàggoo nit